لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. mbokk julit yi noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk topp yàlla ak ragal ko ci def ay ndigleem ak bàyyi ay tereem, ndax loolu rek moo mën a tax nit mucc fii ci àdduna, mooy tax tamit àllaaxira mucc. mbokk julit yi xam ngeen ni alquran téere bu tedd la. alquran waxi sunu boroom la. alquran ñun ñépp a ko bokk. alquran su waxee ba noppi soxlaatut beneen commentaire. alquran boo ci ngoyee jàpp nga ci buum gu dëgër gi, al urwatul wusqa. alquran boo ko wanee gannaaw ku tus nga perte nga, yàqu nga àdduna, yàqu nga àllaaxira. borom alquran ca suuratu shuara nag suuratu shuara sunu borom mu ni yonent bi watlu alayhim naba ibrahim. nit ñi tee nga leen a fàttali bopp waxtaan ak ñoom ci mbiram maam ibrahima, maanaam mbirum maam ibrahima ci boppam jàngal leen ko. watlu mooy jàngal leen ko, waxal leen ko mbirum ibrahim, ndax kat ibrahim mooy maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te moom la yàlla ni yonent bi roy ko, wattabi millata abika ibrahim. ibrahim moomee ci xutba yële weesu waxoon naa ni ak dundam bindab at mi ngi ci, moo xam dañ cay xutba te loo wax rek doo ca jaaraat. watlu alayhim téega leen a jàngal naba ibrahim, xabaari yonent yàlla ibrahim yu bari la nag ci alquran. bii nag li ci suñu borom di nettali mu ne id qaala li abihi, keroog bés daa wax baayam wa qawmihi ak aw nitam ni, waaw maa taabudun, man liim ngeen di jaamu laa xamut lumu. ibrahim ab yonent la, baayam ab yéefar la. nit ji dëkk ba ay yéefar lañ woon, maam dugguj woon ci lislaam. yéefar nag comme jaamuwut yàlla, day fekk aw xeer mu yett ko ba mu nuroog estati ak yàlla, mu tuddee ko yàlla. wala mu fekk garab mu yett ko tuddee ko yàlla. xërëm yi bari lool. afara aytumul laata ca makka, wal uzza ca makka, wa manaata thalithata al uxra, hubal ak yeneen ak yeneen ci ay xeeti xërëm yi amoon makka balaa yonent bee ñëw. ibrahima ni waaw baay, yàgg saay bokk yi maa taabudun, man li ngeen di jaamu la xam lumu. qaalu ñu ni ko naabudu asnaaman, li ñuy jaamu xërëm la tudd. xërëm aw xërëm la, loolu moom nangu nañ ko. fa nazallu laha aakifin, ñu daldi goor rek di ko jaamu. moom ñun xam nañ ni lii nuy jaamu ay xërëm la. nangu nañ ñiit dañoo goor di ko jaamu. ibrahima moom comme xamul lu mu doon, moom lim def aayut, moom demande explication la laaj. mu ne waaw hal yasmaunakum id tad'un, seen yàlla yii ngeen di jaamu moo ndax bu ngeen leen wooxee dinañ leen dégg. gaa yi ne tekk, parce que xërëm boo ko wooyee du la dégg.
in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mithlu xabiir. xërëm ak lépp lu yor atteem ñu jox ko atteb yàlla sunu boromu ni in tad'uuhum boo leen wooye la yasma'u du'aakum li ngay wax duñ ko dégg walaw sami'u même buñ ko déggoon mastajaabu lakum duñ mën a wuyu wa yawmal qiyaamati bu ngeen ñëwee àllaaxira nag ay yakfuruuna bi shirkikum ñoom seen jëmmi bopp dañuy weddi sax li ngeen leen doon defal nga ni ha mu ni wala yunabbi'uka mithlu xabiir xabaari àllaaxira moom kenn informé wu la ci lu wéree ni li la ci yàlla di wax aka wax dëgg. waaw comme man mbir yi leerul ci man moo tax may laaj hal yasma'unakum ndax moom ñii xërëm yi dañ dégg is tad'un bu ngeen leen wooyee aw wala boog yanfa'unakum moo ndax amal nañ leen benn njëriñ aw yadurruun wala man nañ leen a lor. gaa yi ne teg bam yàgg qaalu ñu ni bal wajadna abaana ñun daal explication biñ mën a joxe bi gën a leer mooy ñun daal dañoo juddu fekk sunuy baay ak sunuy maam ci lii ñu daal di cay nekk mu jeex. loolu mooy wa inna ala atharihim yuhraun ca suuratu Zuxruf inna wajadna abaana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. nun daal explication bi gën a leer biñ la mën a jox Ibrahima mooy yàlla yi moom boo leen wooyee du ñëw yu dëgg neex yàlla. buñ la waxee dëggit nag benn njariñ lañ ñu amul ñun ñoo leen amal njariñ ndax ñoo leen ñett ñoo leen fi teg ñoo leen di jaam defuñ fi dara amul benn lor it buñ nu mën a wax dëgg yàlla dëgg neex yàlla. waaye daal comme dañoo judd rek fekk ñoom baay ak ñoom maam ci yëf yi ñu ni kon noonu la wajadna abaana kadhalika yaf'alun noonu daal dañoo fekkoon ñoom baay ak ñoom maam nii lañ doon def ñu nit ñu daal di koy def. qaala Ibrahima ni afara'aytum xanaa yéen du ngeen taxaw seet lu ngeen xalaat maa kuntum taabudun lii ngeen di jaamu. nit day am xel. yàlla joo xam ni boo nee tëll mu ni këlëb boo nee tuy mu ni tasar boo jëree bare almet kos mu ni jëppët fi mu taxaw boo ko yëngalul du yëngatu lu noor bi gudd gudd mënta andib taw lu taw bi bari bari mënta andib noor andilu la jariñ andilu la lor dëgg nag kaay leen waxtaan cim xel yéen it afara aytum xanaa du ngeen def ak taxaw seetlu ci maa kuntum taabudu lii ngeen di jaamu antum yéen wa abaukumul aqdamun man de ci laa bokk waaye moom dina leer ni man moom ci yéen laa bokk gaa waaye man nag ab jullit laa yéen laay wax xanaa seetlu leen li ngeen di jaamu antum wa abaukumul aqdamun yéen ak seeni baay te moom ca la bokk ndax baayam la doon waxal waaye nag moom jullit la baayam ab yéefar la. comme yéen nangu ngeen ni amuñu lor amuñu njariñ koo ci ni tëll mu ni këlëb koo ni tuy mu ni tasar koo ci kos mu ni jëppët na leer lu leer laay wax mooy fa innahum ñoom ñooñu ngeen di jaamu aduwwun lii noon laa leen def bis ni ki tey illa rabbal alamin kenn dong laa génn ci yàlla yi muy borom bindee fi di borom asamaan loolu mooy tolloog inna buraa'u minkum wa mimma taabuduna min dunillahi kafarna bikum. Ibrahima ni bis ni ki tey sa yaboo ngeen yëg ni xërëm yii ngeen di jaamu dañ naa ci ba set ci wicc wa bada baynana wa baynakum al adawatu wal bagdaau abadan
xatta tu'minu billahi waxda bis ni ki tey damay wax lu leer naññi comme man ab jullit laa yéen moom li ngeen di jaamu ay xërëm la jàpp leen ni bis ni ki tey noonoo naa li ngeen di jaamu ba faw kenn laa ci génne muy yàlla yamu ca de te it noonoo gi rek amaluma ko fu mu nar a yam xatta tu'minu billahi waxda xanaa ngeen dem ba bàyyi jaamu xërëm di wéetal yàlla kese bañuma ci dara nag mbokk jullit yi pas-pasab wax fi nga jëm ñu bari ci ñuy woote dañ koy ragal gis nga nit dangay wax fa nga jëm nit ñi xam fi nga jëm fan la balañ laa jëmale foo jëmut gis nga léeg-léeg nit mën naa faatu ñu defal ko lu bari loo xam ne daa wuuteeg lam gëmoon di ko dund fekk moom mi faatu am na ci responsabilité parce que dafa deful déclaration dafa waxut lu leer mooy xul defal déclaration xul mooy danga koy wax ba nit ñi dégg xul neel haadihi lii may wax nii ngeen di dégg sabili mooy saaw yoon ad'u ila allahi damay woote jëme ci yàlla ala basiratin ci xam-xam bu wéw kër keng laa ko teg ana man wa man ittabaani ku ma toppit ci la bokk wa subhanallahi tudd naa sell ak yàlla wa ma ana min al mushrikin xalaatuma bokkaal ak yàlla na leer loolu ni ko ñëpp dégg yàlla xul la wax de waxul gëm ko waxul dund ko waxul pratique ko dañuy déclarer ko ba mu leer nit ñi xam fi nga jëm fan la Ibrahima def déclaration wax fa mu jëm mooy jaamuma xërëm borom asamaan ak suuf laay jaamu illa rabbal alamin aka caanara wéet nag moo tax yàlla tagg ko ne inna Ibrahima kaana umma su doon ci baat yin jamonoonteel dañ naan gërye dëgg la mooy gërye dëgg ndax inna Ibrahima moom personne bu taxawee rek ab population lay présenté xaanitan lillah toroxlul yàlla ba jeex tak xaniifan wéetal yàlla ba set wecc walam yaku min al mushrikin musul bokkaale ak yàlla yemu ca shaakiran li an'umihi te mën a sant yàlla nag foo ko fekk nag mi ngi sant ijtabaahu looloo tax yàlla tànn ko waaye nag noonu dong la mën a mel ndax wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu yàlla muy dama koo teel préparé teel koo defar wala ko tuuti la doon yàlla mu ne ma préparé ko wa laqad aatayna Ibrahima rushdahu min qablu lu jiitu yëf yi ci gindi naa ko teg ko ci yoon wi moo tax ma ne la ren ba déwén ma ne sonna saa boo ñëwee rek ci Ibrahima ngay wax te loo wax rek doo baamuwaat mu ni fa innahum xërëm yi ngeen di jaamu aduwwun lii noonu laa ko def illa rabbal alamin kenn ci génn muy sunu borom déglul bu baax nag solos wax jàngi mu ni alladi kooku nga xam ne xalaqani moo ma bind ki ma bind man bu jaamu dee am ba pare ñu di la jaamu waaye yow mi koy def sax xam nga ni loolu raisonnable tout près ñoom ñëpp xëy di weddi yonent ba xëy tàbbi sawar Salman dëkk ca Perse ca àll bu sori ba te ndan yahdiyahu yashrax sadrahu lil islam gis nga ko yàlla dara gindi te xëy rek xotti dënn bi rek roof ci leeru lislaam mu mel ni affaire bi balu fet wa man yasaadu fi sama dugg ci lislaam ak yéeg ci asamaan sa ñoo yem ci yow alladi xalaqani ki ma bind fa huwa yahdini moo mën a gindi yow mi yàlla gindi ba pare bul tiitaroo gindi gi de defoo ci dara yàlla baax rek yamunnuuna alayka an aslamu qul laa tamunnu alayya islaamakum
balillaha yamunnu alaykum an hadakum lil iman. yow defoo dara de, yàlla moo la tànn. bul foog mukk ni yaa gën nit ñi, déedéet, yàlla baax rek. yow sant dong nga war te di ci yàlla. yow mi nga xam ne dangaa dëng te nekk ci caay-caay, bul découragé, bul jàpp ni mënoo baax. léeg-léeg nga waxtaan nit mu ne ah man kay xanaa xaar yàlla rek. waaye ahankay nit dana judd ci ñaari way jur yi yéefar, nga ni déetooy mu dëkk ci dëkkab yéefar, nga ni déetooy mu dund ci kéefar gi ay at, benn bis am mbir mu fettax tàbbi ci xolam rek ndeysaan mu dugg ci lislaam. kon yow mi jubagul jàppal ni mën ngaa jub, mën ngaa baax. jubadi bunt yi yàlla yi ubbi am nga ci porte yow. mbokk jullit yi, ni ñu war a sante sunu borom des na. xoolal rek qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim. yonent bi waxal ma gaa yi nga xam ni dañoo bakkaar ba nëpp. israaf fi zunub mooy dangaa nuur ba lap ci bakkaar. saye boo ngay góor jigéen, saye boo nga naan ko sàngara, saye boo ngay njaaloo, saye boo nga di bandi ak koo mën a doon ci xeeti defkati looxóor yi. nee leen yàlla nee na ubbil naa leen benn bunt. laa taqnatu min lay baal. inna allaha yaghfiru zunuba jamia. yàlla bàkkaar yi yépp lay baale yépp bu dee tuub nga. innahu huwa alghafuru rahim. waa kon nuy def mu ne waxanaa wa anibu ila rabbikum rek. affaire yi moom amul xaar. bu la wóoree ni lii nga nekk ak nungute la, gaawal tuub. bu la wóoree ni li ngay jaamu baaxut, gaawal ba ko. wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu ca suuratu zumar, parce que la ca kanam moo tax ndax àllaaxiraa nga yegsi. kon alladi xalaqani ki ma bind fa huwa yahdini, kooku moo may gindi. kon gindee ko ci loxol suñu borom la nekk. yaakaar naa bu ma la waxee, bu ma waxul sax ni àjjana ak sawara ci loxoom la nekk it nag, kon war nga kaa commencé comprendre. kenn mënu laa gindi, xataa yonent mënu laa gindi. yàlla mooy jaare gindi gi ci yow. in alayka illa al balaaga, jottali dong moo la war. lasta alayhim bi musaytir, nit ñi moomoo leen. wa ma anta alayhim bi jabbaar, bul ngand lu ci kaw nit ñi mel ni yaa baax, nit ñi baaxuñu. wooteel rek yow loolu. in alayka illa al balaag, jottali moom bu jotee jottali ba mu leer, soo paree demal sa yoon. loolu mooy sa waru gar. kon ki ma bind fa huwa yahdini, kooku moo may gindi. walladi mooy ki nga xam ne yut'imuni, moo may jox li may lekk. wa yasqini, moo may jox lu may naan. dangaa gaaw a fàtte rek, waaye hal ata, xanaa amu fi woon ala al insaani ci xiinu min ad-dahri, jamono joo xam ne lam yakun shay'an madhkura. aw tur sax amoo ko woon ndeysaan. aw tur tey la tudd mi yàlla mooy dangaa fàtte. yow boo fàttali ko ci ginnaaw am na jamono yoo xam tur sax amoo ko woon ndeysaan, ndax nekkoo fi. lam yakun shay'an madhkura. inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa jaalnaahu samian basira. ndoxum góor ak ndoxum jigéen ñoo jaxasoo, kenn fekkewut. sunu borom mun ma mélangé ko ba mel na mu war a mel. xotti ci ay nopp samian ngay dégg, xotti ci ay bët basira da ngay gis. boo jógee ngay sant keneen di bàyyi yàlla, yaa goreeti. alam ñu amuti bët kay. wa lisaanan, sa làmmiñ bi ngay waxee ku la ko defal? yàlla. gisoo ñu muuma? ahankay. wa shafatayni, tuñ yi la ku la ko defal? yàlla. gisoo ñu am feebar yooyu ci tuñ? ahankay. wa hadaynaahu najdayni, man maa ko gindi ba mu xàmmee yoonu mbaax ak bon. ku def loolu? yàlla. falaqtahamal aqaba, kàmb gii dox sa diggante tàbbi àjjana lu tee nga tëb ko. wa ma adraaka mal aqaba, mu ni fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masghaba ba aaya ja jeex. kon boo goree dëgg da ngay xam ni am na jamono yow ak yàlla rek la woon.
alam nakhluqukum min ma'in mahin xanaa du man yàlla kese kot maa leen bind ci ndox mu doyadi fa jaalnaahu fi qararin makin ma def ko ci place bu am sécurité muy biir laaj leen médecin yi jigéen ju ëmb daanoo kanam de moom baaxut loolu moom baaxut gaa waaye gis nga protège yi yàlla def am nga 95% pour doom ju du gaañ parce que plastique la ñu def boo xam ni dañ ko plastifié ba pare goofale ko loolu mooy tax biir ndaw si di gën a rëy ngir protection pour lu ñëw du ko gaaw a gaañ fa jaalnaahu ma def ko fii qararin makin place bu wóor ila qadarin maalum ma bàyyi ko fa ba àpp ba ma neex alxuraan a kéemaane mënoon na ni juróom-ñeenti weer parce que daa fekk juróom-ñeenti weer daa gën a siiw waaye doom dina judd ci lu ko yées doom dina judd ci lu ko ëpp moo tax mu ni ila qadarin maalum àpp bu ñu xam fa qadarna fa ni'mal qadirun gis nga bis ba ma dogal judd ko rek dogal ba neex na ci nga judd nga ne xefeet ñëw ci àdduna say bët ku la def nii doo gis ñu wuti tuufaay di la defal pour nga gis buñ la sàngul sax nga dee déggoo olof déggoo séeréer déggoo tukulóor déggoo pël waa àdduna li ñuy wax xamoo ko parce que àllaaxira nga jógee yàlla jox la information ween moom buñ la koy jox rek xëccal kooku xam-xam la bu ma lay njëkk a jox kooku moo lay jox nga lekk moo lay jox nga naan moo tax boo goree dee ba sant jot nga sant keneen bàyyi yàlla boo wéetee sa ruq mën a kan yow sax xam nga ni li nga def jaaduwut borom bi tabaraka wa taala mu ni wa huwa walladi huwa yut'imuni wa yasqin moo may leel moo may jox ma naan wa anzalna min as-samaa'i ma'an mubarakan yàlla mu ne maa wàcc ci asamaan ndox mu barkel fa anbatna bihi jannatin wa habbal hasid yàlla nee na ma tool yi sax pepp mi ñëw habbul hasid boo nee habbul hasid rek dugub mboq bele bësi suuna saaña xeet yépp ci la dugg wan naxla garabu tàndarma baasiqaati ni jobb ca kaw laha tan seen wërsëg kon kooku moom laa war a jaamu wa ida maridtu su ma feebaree fa huwa yashfini ki may faj kooku laay jaamu man yow de jaaxal nga ma waaye met fekkewu ma ko dañ ma koo nettali nee nañ daan faj ay dof bi ne ko Baye Assane ñang la tuddoon ndeysaan ba Baye Assane nim faatoo laa la tut ab dof ni nga fees ak dangar koo màtt mu dee te yow deewoo jaaxal nga ma sama estati tey maa ngi def waxtaanu ma defoon ci ñaan walla muy wax ñaan bu am solo ci aajo waaye mu ni ñaan googu lañ bokk di ko ñaanal ba fii may wax ak yéen kon feebar yàllaa koy saafara feebar jotewut ak dee dara loolu doo olof yi wax mel wax ak nit ñi kon mbirum feebar moom jàppal ni yàlla mooy saafara lan moo tax ñun bu ñu feebaree du ñu wér wala du ñu gaaw a wér parce que su feebar amee automatiquement da ngay xalaat hôpital bay diw clinique bay diw loolu njëkk dem ci sa xel gis nga bu amee problème li war a njëkk sa dem sa xel mooy ka asamaan innama ashku bathi wa huzni ila allah kon borom bi tabaraka wa taala bu ma feebaree moo may saafara walladi yumituni thumma yuhyin moo may dundal moo may rey wallahi sa fan wii kenn mënu ko fee jeexal lu dul app ba daa jot lu ko fi jëlee rek daa tombeek app ba te xam nga ni kenn mënta tax nga judd ku dul sunu borom kooku jarul développé li ma ci wax sànq doy na ci sëkk walladi kookoy nga xam ne atma'u moom laay yaakaar an yaghfira li xati'ati yawma ddin alaxira yaakaaruma fa ma sàmba yaakaaruma fa ma demba alaxira séentuwuma fa diw
séntuwuma fa keneen yàlla laa yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar wax daa leer de wolof day nettali leen séeréer ba tuddoon ngóor daa wax fu may taxaw xaar la nga wax ma ko ma xam ko bu fekkee yaa ma jiitu àllaaxira fan ngay taxaw xaar ma fekk la fa sëriñ bi ne teg amut lum ko tontu mu ne ko bu dee xamuñu fu ñuy xaarante moom lii wóoru bu fekkee xamuñu fu ñuy xaarante lii wóoru daa di seeti lam def yàlla la yaakaar mu jéggal ma samay bàkkaar yawma diin rabbi yow sunu borom hëbli xukman maa ngi lay ñaan nga may ma xam-xam ak njub wa alxiqni bis saalihin yàlla nag ma boole ci gaa yi baax yàlla nag ma may way wu rafet sama ginnaaw aka am way wu rafet wa jaalna durriyatahum albaqin Ibrahima ku ñëw ci ginnaawam rek bëgg nga ko mooy way wu rafet wa jaalni yàlla nag ma boole min warasati jannati naim ma dugg àjjana waghfir li abi maa ngi am benn demande mooy saa baay laa bëgg nga baal ko foofu nag am na sew-sew bu am solo bu jar a jàng mbokk jullit yi Ibrahima moo la gën a xam ni baayam yéefar la ba pare déclaré ne bana ko ba pare déclaré ne du jaamu li muy jaamu te teewut yërmande mi ngi des ci xolam mu ni yàlla waghfir li abi jéggal la saa baay innahu kaana min ad-dallin dafa xamul rek kii bu xamoon du nekk ci jaamu xiram waaye nag ab jullit du ñaanal yéefar de yàlla ci beneen saar mi wa kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyaa jéggalu gim la ko doon jéggalu dëkk koo digoon waaye nag bis ni ki tey daganul ab jullit bi daa xamul rek wala tuxzini yawma yub'athuun yàlla àllaaxira bul ma teg gàcc mukk yow mbokkum jullit mi yow mi yaakaar ni yee yaay dangaa gindeeku yow mi yaakaar ni yee yaay ab ustaas nga yow mi yaakaar ni yee yaay ab imaam nga yow mi yaakaar ni yee yaay ab sëriñ nga bu mu la taxa naa ko de man ngaa dem ba àllaaxira fekk fa mbetteel de wa badaa lahum min allahi ma lam yakunu yaxtasibuun yàlla mu ne am na ñu ñëw ba àllaaxira fekk fa ay mbett gënoo leen a sell nit nga ñuy nit ngay jaamu ñuy jaamu xamuñu kan la yàlla nangul ak kum nangulul bàyyil xel loolu wala tuxzini bul ma teg gàcca yawma yubaathuuna keroog àllaaxira yawma keroog la yanfau maalun wala banuun alal du fa jariñ ana milliardaires yi dee seddoo nañ seeni alal àllaaxira la yanfau maalun alal du fa jariñ wala banuun ay doom yu du fa jariñ illa man ata allaha bi qalbin salim lu dul ko indil yàlla xol bu mucc wa uzlifatil janna ñu puus àjjana mu jege si lil muttaqin wa burrizatil jahim sawara ni ba xër ñet génn lil gaawin bandiyee ko tax a jóg sunu borom mu ni ñu ne leen waaw yéen ñi daawut jaamu sunu borom ana ñi ngeen doon jaamu aynama kuntum taabudun ana li ngeen doon jaamu min dunillah hal yansurunakum tey est-ce que mën nañ leen dimbali déedéet aw yantasiruun déedéet fa kubkibu hum fiha wal ghaawuun sunu borom mu ni ñu këppatal ñëpp duma dugal sawar wa junuudu iblisa ajmaun waa kër iblis yëpp ñu tàbbi sawar qaalu nga dégg wa hum fiha yaxtasimuun xuloo ba takkarnaasa na ci biir sawara tallahi maa ngi waat ci yàlla ni in kunna la fi dalaalin mubiin nekk ñun dañoo sànku bopp sànneeku te yëguñ ko woon id nusawwikum bi rabbil alamin yéen ñu foogoon ci àdduna yéen ay yàlla yi yéen ñu foogoon ni àdduna yéen buñ dikkee yéen a ñuy jàllale comme ni ñu koy waxee yéen ñu foogoon ni buñ demee àllaaxira yéen a ñuy plaider suñ kanamu suñ borom ndekete yooyaa yéen a ñun yéen a fi yem tallaahi giñ nañ ni in kunna la fi dalaalin mubiin sànk woon nañ id nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun nekke ñu toppoon ñëpp ay bandi lañ parce que waxuñu woon ñu jaamu leen yàlla lañ ñu doon wax leneen la ñi jëlee ku ñuy gindi wala sadiqil xamim wala xarit bés ci bés yi imaam xasanul basri da doon firi aaya ji bi mu koy firi mu ni istakthiru
min al ashaabi saalihin wuti leen ay xarit yu baax. nit ñi dañuy collecté ay mbir yow collectal ay xarit yu baax. ñu ni ko lu tax sunu borom ne waa ajana ndax xéewal yi doy na am ñu ni ko déedéet des na mu ni des lu xew parce que dafa am ci àdduna koo xam sama xarit la woon te dama ko bëggoon yéene woon ko àjjana te maa ngi nii gisuma ko fi. sunu borom ni nga demal aj sawara nga xool bu dee fekk na musta bokkaale yàlla génne ñu jékki-jékki rek seen am mbooloo di génn sawara di dugg àjjana ñu ne waaw mu waay lu xew ñu ne diw de benn copain moo ko fi génne diw de benn xaritam moo ko fi génne diw de nangam ak nangam ak nangam waa sawara ni fama lana min shafiin ñun amuñu ku ñu ràmm wala sadiqin xamim xarit buy fàttaliku démb amuñu ko fi. moo tax xasanul basri ba mu firee aay mu ni istakfiru utal collectel min al ashaabi saalihin nit ñu baax ndax yow moom boo jaamoo mën a tàbbi àjjana soo rëccee ba nar a alko lu bon saa xarit yu baax yi nga am xanaa dina ci am kenn ku la perdel ci kanam suñu borom yàlla bu ñu yegg foofu. allahumma inna nasaluka aljannata wa naimaha wa ma qarraba ilayha min qawlin aw fi'lin aw amal wa naudu bika min annaari wa adabiha وما قرب إليها من قول أو فعل أو عمل. اللهم اهدنا ونعوذ بك من الكفر والفقر وعذاب القبر. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت